Assalamu alaikum warahmatullah. Bienvenido a tu Asturias TV. Estamos hoy miércoles, el día del Gran Magal de Tuba, y estamos muy contentos porque es una fiesta muy importante para la comunidad senegalesa, es muy importante para toda la comunidad musulmana, especialmente para todos los senegaleses. Y aquí tenemos por detrás nuestros invitados, vecinos invitados y gente que viene de alrededor, y vamos a ir pasando poco a poco de toda la gente para que vayan hablando de lo que les parece la fiesta. Assalamu alaikum. Na ngeen def yéen jàmm alhamdulilah. Léegi xam naa dañuy présenté suñu jëwriñ yi sëñ Talla jëwriñ porte-parole daara ji ngi nii mu sànni kàddu ci màggal gi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax di kontante lool wax dëgg yàlla si màggal gi wax dëgg yàlla di kontante si barab bi nga xam ne mooy barab bi nga xam ne moom la ñu wute Seexul Xadim muy sëriñ ñu Tuuba wax dëgg yàlla macha allah si weeru màggal gi ñu ubbi suñ barab bi bu taaru bi moom dañ si sant yàlla bu baax di si sant mbooloo mi lu bëri di ñaan nag mbokki taalibe yëpp rek fépp fu waay nekk si Espagne te fu nekk si àdduna bi sax la ñu waxal di leen wax ne leen ne kër Serigne Touba gii képp lu ñu si mën a jàpp ngir jëm Serigne Touba ñu jàpp lañu si xam naa ñu jox Sëñ Ibrahima. ngeen def interview sax da ngeen taxaw boo xam ne du ngeen molestar